fierté pour Ouakam moi yëpp parce que tey Ouakam la ñu sas Ouakam la ñu liggéeyal donc dañ si kontaan parce que projet bu toll nii 137 milliards ñu ñëw investir que si site bu mel ni Ouakam dafa nekk loo xam ne vraiment waa Ouakam yëpp dañ si war a sant loo xam ne day baaw naan comme on dit ba si Sénégal yëpp dem Thiès Mbour donc c'est important donc tey waa Ouakam yëpp kontaan si président de la République li mu fi ñëw def pose première pierre bi te di wax ne aussi am na yeneen pose première pierre yu koy xaar yoo xam ne si hôpital bi ak stade bi comme ni mu ko waxee donc Ouakam chantier yi ñooy doog ubbi donc ñu ngi sant yàlla bu baax si loolu. waa Ouakam ñu ngi xaar seen hôpital waa Ouakam ñu ngi xaar mooy centre de santé bi président wax sànq ne moom incha allah si projet de désalinisation ndox mi la dessalement bi moom ñoom ñooy jàppale pour ñu tabax hôpital bi et en même temps waa Ouakam ñu ngi xaar aussi président si mu jàppale ñu pour ñu tabax suñu stade ak yeneen i projet assainissement yooyu yëpp mais yi gën a taxaw nii mooy centre de santé bi ak le stade de Ouakam. samay ambition rek mooy bon ambition maire yëpp mooy jëmale kanam Ouakam donc ñu ngi sant yàlla di si li président déjà tàllal ñu loxo et puis ak mesure d'accompagnement yi mu wax ne moom lay def vraiment ñu ngi siy sant yàlla bu baax daal.